abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati na taasukat ba neewoon na waa ji dafa woote guerre ba ñëpp ñëw mu daw ca kanilaay Tribune yéene kaay ne ma Wade dafa woote ci opposition bi ba ñëpp ñëw Wade teg leen fi ni yàq bu naqari dem fekki président Macky Sall soo fantal opposition bi ne leen cam aca yéene kaay bi naan mante lii lépp nag ngir Karim Meïssa Wade mën a dekki waat ci wàllu politique la moom président Abdoulaye Wade ni opposition bi du maag yéen ne fa xeet moom Wade fu mu jëm xanaa négocier ji ak président Macky Sall Tribune naan man daaro Wade njaag fara Wade njaag sungu ma ca songum xeer ba pare na lépp ma ne la ngir nag doomam ci boppam jiite réew mi moom Karim nag ma ngi ca yoon wa de Tribune ne ma ni ki démb daal dinay bindu ji ci liste électorale ca Turquie jaagër na moom Karim Meïssa Wade bindu ji laaj ba mooy ndax dana bokkam du bokk yéene kaay bi ne ma bokkam de yàlla rek la wóor ndax boo moytul moom Karim ci boppam ñu sempiwaat loxoom ci bool bi L'Enquête Quotidien daal di xëy sampub laaj ndax Karim Meïssa Wade nag dafa fas yéene daaguwaat yàggul dara ci réewum Sénégal L'Enquête ne leen daal laa leen di fàttali yàggul 2018 Karim bindu woon na ci liste yi waaye 2019 ba élection yi jotee dañu koo dàq effacé turam kay la ñu def bien bon moom effacé mel ni mi kay nguurug Sall da koo mën source waa ne ma man la Karim Meïssa Wade coow li mooy kàddu gu mujj gi nag procureur moo ko daal di amee yéen kaay bi ne ma moom procureur mooy daal di xool fan yii nit yi nga xam ne amatuñu sañ-sañ wote ci réewum Sénégal liste boobee moom procureur da koy jébbal ministère de l'intérieur jaare ko nag ci direction générale des élections bu dee Karim Meïssa Wade dafa bokk ci liste ba nga xam ne dañu ne nit yi mënu leen wote kon nag bindoom gi mook furaasayam dañu koy big rouge na fi jàllo ci lii quotidien daal ne déet ma ni la Karim ñaar fukki fan ak benn ci weeru août 2023 bii ci lay am sañ-sañu wote ci réew mi te élection yi kañ la du 2024 na fi ne Karim du ku nuy baareete ci liste yi laa wax na fee nga naan dikku Karim Meïssa Wade ci réew mi day dara doxatul ci diggante bi laas naan maan en tout cas ñaar ñoo xam ni kàngam lan ci wàlluk élection ña ngay xam leen daal Karim Meïssa Wade mënta bokk ci les élections Tribune yéene kaay ne ma mën la waaye ña ngay dil diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall ña ngay dil te dil ba nag aajoowul lenn lu dul ci doom ji Karim Meïssa Wade mën a bokkaat ci élection Walf Quotidien naan man dil bi ci Benno Bokk Yaakaar kay dafa gën a xóot Idrissa Seck ci boppam ba ngay dil ndaamal Kajoor digganteem ak président Macky Sall daanaka seen dara gëmatuñu ko Dakar Times daal di xëy sampub laaj gannaaw kàddu yi nga xam ne Idrissa Seck yëkkati na ko ci Benno Bokk Yaakaar ci président Macky Sall coalition bi ndax Idrissa nag jotul mu daal di bàyyi boobule coalition lëngoo neex na waaye koo ba mu dem ak ki mbagam Dakar Times naan man mbaggu président Macky Sall daal la Idrissa Seck war a wàcc bés bi le jour naan man moo ne Idi day ma nga naan ay gaayam bu leen tontu kenn ku dul président Macky Sall waxi bojo bugguma Dakar Times naan waaye critique yaa ngi bàyyeekoo fu ne ñoom maître Omar yu ma gaayaa ngay wax bés bi le jour naan man xanaa déggoo Idi nee na leen bojo ngeen ci wàllu politique aw ma lu may tontu gi yéen naan ay gaayam tontul leen ma président Macky Sall waaye pas ay bojo Tribune yéen kaay naan man PSD jant bi daal ma nga yekk Idi Keteme naan kon askanuk lëmm nga daal di gàcceel ci sa kàddu yi ñaaw yii source aane ma xam ngeen lu ñuy woowee intelligence artificielle xarala yu yees la yoo xam ne nii daanaka nag mën na laa déy docteur Cheikh Diallo ne leen ci loolee laay jaaree jàngatal leen juróom-ñett candidat yi nga xam ne ñoo samp seeni ndënd président Macky Sall moom bu demee ñaareelu tour ñàkk na gaay naan solo ci boppu président Macky Sall dafa jafe lool même soxnaam xamul ndax candidat lay doon wala doon candidat waaye Sall am nay jéego yum def ci réew mi wàllum koom ak social Sall ci mën waaye sunu démocratie bu ñoo ngit Sall ci mën waaye mënul ci wàllu liberté doomu aadama yi Sall mal gouvernance moo ci mën fuuf ak wàllub ger caxatee nguur def ca la ca saf moo ko mën troisième mandat bi nga xam ni ma nga bëgg a joyanti réew mi moo ca mën ñu ni ko idée mu ne Idi juróom benn fukket ak ñeent la am defub remontada ci réew mi dana ko jafe lool moom Idrissa Seck lu mu fi waxul ci Abdoulaye Wade ak président Macky Sall gisuñu ko laataa muy dem nag di lëkkaloo ak ñoom coow la kay moom moo di Idi buy wax doo xam ban Idrissa Seck mooy addu gaaye nag laaj ko ci Bougane Gueye Dany Diallo ne Bougane Gueye Dany day parrainage bi ren da koy jàll bàyyi leen xel Bougane Gueye Dany mii présidentielle yi day dana ca bokk te boo moytul nag mooy doon révélation 2024 bi Diallo naan bàyyi leen xel Bougane Gueye Dany ma ne bàyyi leen ko xel 2024 Bougane am na succès ci wàllu entrepreneuriat wàllu joyanti rek ak affaire moom Gueye def caa mën wàllu communication def caa mën ndax fa muy waxee ñëpp koy déglu te ku déglu gëm la mu war a yokk kay mooy wàllu expérience ci wàllu politique ñu ne Diallo loo xam ci Ousmane Sonko mu ne am nay chance ngir nekk présidence 2024 wala après waaye nag fi mu ne dañ koo tegu gët fas ko yéene faagaagal
fa yàllaaw te it yenn saay communication ci boppam day des ñu ne ko Aminata Touré mu ne homme d'état la Amadou Ba mu ne mi ngi ci tànk ngir daal di bokk Khalifa Ababacar Sall nag jàllo ne fi mu ne fu mu féetee ci wàllu politique lay daal di seet l'info yéen kaay naan man Birame Souleye Diop ma ngay xamal président Macky Sall naan koon bu dee ñun ñëpp nga bëgg a yóbbu kaso tànnal nu fa nu jëm ñu jagat-jagatee jiitu la fa yéen kaay bi naan maan Idrissa Seck ma naan bu leen tontu dellu na ci ginnaaw Sud Quotidien naan maan fi mu ne day yoon daal di nañ koy sol essence bien bon ci réew mi procès Sonko Mame Mbaye Niang dàq nañ ko Amy Ndiaye ñibi ak député yu pur yi dàq nañ ko critique yéen kaay naan maan fi mu ne langu politique gi moo daal di jax politiciens yi ci seen biir mel ni ñu jëfur kaddu gi ñaaw lool te dialogue daal jàpp nañ ni moo mën a régler mbir mi Amadou Ba naan leen déet lu fi ñor bañ koy màcc kay laa xamul ndànk rek Le Soleil yéen kaay naan maan aéroport international Blaise Diagne ñu bàyyi ko xel mi ngi ci yoonu soppik doxin soppik jikko soppik doxalin Abdoulaye Dièye njiit la naan ak aéroville yi nga xam ne ñi ngi ci bëgg a jëm l'aéroport bu Diass day dina génneel Sénégal koom goo xam ni maar day taali moo tax nag faaw suuf si ko wër ñu daal di def kéemtalaay kattan ba daal di ciy teg loxo waaye tam fexe ba ku ko moomul bañ koo jël Abdoulaye naan Diass ñoŋ na ba noppi te ñu ngi ci tànk yi gannaaw bi biir réew mi lañ jëm diggante Saint-Louis Ourossogui Matam Ziguinchor Tambacounda ak Kédougou yeesal nañ leen juróom-ñett yeneen war caa topp diggante Kolda Sédhiou Cap Skirring Linguère Podor Kaolack Bakel aéroport international bu Cap Skirring ñu daal di koy defar ba mu ni wel Abdoulaye naan aéroport international Blaise Diagne dañu ne moo gën ci aéroport yi ci Afrique te jeexagul ndax liggéey ba nag ñanga ca la président Macky Sall bëggoon ci AIBD fii ak 2035 daanaka mat na direct news ne ma li matagul ci réew mi kay mooy li CNTS FC wax ne commerçant ngi nag daanaka ñi ngi teg jaxaan na ma askan wi ci yokku njëg yoo xam ni maar day taali l'observateur naan maan lay maar day taali kay mooy la nar a dund ci korteg ren gii ganaar boo moytuwul daal manqué lay def yéeni kaay bi naan maan grippe aviaire ak virus Newcastle bi loolee day moo jàpp ganaar yi libération yéeni kaay naan maan daaneel ak man ma xamal la ni ca yaraa xale bu am fukki at ak juróom la ñu faat ki ko faat fukki at ak juróom benn la am te it tuxum yàmbaa la ko doon aaye mu jël paaka jëm ci put mu faatu yéeni kaay bi ne ma ñu dem ci dossier topp kaabeeg DSC plainte yi jóge na ci ñaar fukk ak juróom daal di tàbbi ci fanweer yéeni kaay bi naan maan fukki nit ak benn ci ñoo xam ne dañ doon def ay ano di waxal nit ñi ci suuf te kenn yëgul fukk ak benn ci ñoom identifié nañ leen xam ñooy kan altine gii kenn ci ñoom jàpp nañ ko yéeni kaay bi naan maan yamu fa ndax nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ci suufu profil yéen xam nañ leen yéeni kaay bi naan maan Coro Mandela ci boppam moom it ni ki démb enquêteurs yi daal dinañ koy woolu ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees takk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire yi tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné